waaye lii jekk na jàmbaar ji mooy bëgg a ñëw Touba gi tey jii Bassirou Diomaye Diakhar Faye sunu jàmbaar ji sunu gaynde gi sunu garme gi foo njëkk woon fu dul Touba bàyyi nga sa loxo ndax yoon wi kat sëñ Tubaay fale neex leen ak mu naqari leen sëñ Tubaay fale laay lay la laa jàmbaar yoon wi Bassirou Diomaye Diakhar Faye doomi soxna Diakhar Faye ja xam naa du ndeyam sax waaye nag faaw noonu lay mën a demee barke borom Touba ñëwagul nag ñëwagul mi ngi ci yoon wi. abul sëñ Cheikh Thioro mi ngi nii doog a egsi sëñ bi jaar nañ. mi ngi nii Cheikh Thioro Mbacke. sëñ Bass Abdou Khadre ndeysaan. yal na yàlla may jàmm monsieur président. Bassirou Abdou Khadre. Bassirou Diomaye Diakhar Faye macha allah première sortie à Touba yal na yàlla defal ndam. yàlla rek ma tawut li ci lépp moo nu ko ameel te kenn ku ne la jël sa cër foo nekk dana fekk moom ah waaye jëf te tala di tal adduna ba tëlatoo yàlla tëlatoo àlaxira mën naa ñàkk dara jël ko la ci am solo kan jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba dina njëkk a toog li ci gën a neex jumaay Serigne Touba nga njëkk a siyaar si. monsieur le président merci ma ne bi la falee président jumaay Serigne Touba nga njëkk a siyaar si yow rek